seen émission kaay yi seen rendez-vous incontournable de la journée ñu dellu si waat tey ci ak yéen suñu fidèles téléspectateurs ak ñi nga xam te ne ñu ngi ñuy seetaan ci réseaux sociaux yëpp ñu leen di jaajëfal bu baax di leen di nuyu comme ni ñu nuyoo buur di leen di wax asalaamaaleykum di leen di wax aussi dal leen ak jàmm ci seen émission sunu kaay yi émission bi téye bés bi donc ci Sénégal ci sunu Label TV Penda d'accord nga. d'accord naa. d'accord kon mën nga toog ci plateau bi mën nga nuyoo. Sénégal da ngeen bëgg ka. non si dañuy kaa nag chaque jour moo tax yaa téye bës bi. maa téye bës bi maa ngi nuyu téléspectateurs yëpp yu ñuy seetaan yéen ñi safoo seen chaîne sunu Label TV ci xolu Sénégal ci xolu Sénégal yi comme Fatou ni mu koy waxee saa su ne. di nuyu ñëpp di am mbégte toog ak yow ci plateau bi tey. ndax sa ñaari chroniqueurs yi. dama leen dàq waxoon naa leen démb dama leen di dàq naa leen. bu leen dàq. ne ko dàq naa leen ñoom di jëlu ak ñoom laa uree dama leen dàq naa leen tey Penda moo fi foor. ñu ngi leen di nuyu bu baax. d'accord donc comme ni ma ko waxee ñu ngi suñu émission sunu kaay yi comme ni ko Penda waxee Sénégal kaa lañ bëgg ñu dañuy kaa matin midi soir bu ñuy tëddi sax dañuy kaawaale yeewu encore di kaa mais kaa yi fii kaa nag kaa yoo xamante ne c'est des faits de société politique éducation santé comme sama kat kaa yi mais lépp rek ci njëriñu askan bi la ñuy xool ak ñoom lan mooy cause yi lan mooy conséquences yi ak lan mooy solution yi n'est-ce pas Penda pour aider pour jàppale askan bi ñun askan bi ñun ñëpp ci la ñun ñëpp ci la ok kon thème bu tey bi di ndimbalu mairie yi ci askan bi day am solo de ndimbalu mairie yi bu baax est-ce que ñu ngi tabaski bi jot na ci tabaski bi mairie yi ñu ngi koy def ñu bëri xëy na ñu ngi koy yaakaar demande yi bëri na torop baa xam nga ni carton yaa ngi déposé wu buntu présidence ak fan lañ ma waxati première dame CSE conseil économique et social ministère de la femme et de la famille foofu tamit fekk nañ fa carton demande yi bëri na torop c'est normal la vie est chère waaw soxla nañ ko torop de mu ngi noonu xam naa ne mairie de la grande mairie moom quand même ma ne woon na dina débourser 1 milliard bah jusqu'aux dernières nouvelles en tout cas il y avait au moins 10 000 foyers qui avaient reçu 40 000 d'accord ku ci nekk ku demandé 40 000 voilà bon ñi ma si jot a waxtaanal nag nee naa leen 40 000 est-ce que ça sert à quelque chose mais nee nañ au moins faj na benn affaire jël na ñaw xale wala complété na njëgu xar surtout que xar yi dañoo cher wala sobleeg pomme de terre bi accompagnement bi du dëgg voilà donc nag ci kaw loolu comme ni ma ko waxee ñu ngi suñu émission sunu kaay yi tey ñu war a waxtaanee li nga xamante ne moom mooy ndimbalu mairie yi ci askan bi ñu dem doxantu nag ba Grand Yoff commune de Grand Yoff fokk fa ki di Marie-Angélique Sarr di responsable volet social bi ci mairie bi moom waroon nekk suñu invité tey mais nee na maanaam ñi war a ñëw toujours di jël si ñoo ngi depuis lundi voilà donc waaw mënul déplacé mais elle compte beaucoup en tout cas participer ci émission kaa bi ndax émission bu ko neex la léegi nag bu fekkante ne elle est prête ñu jël ko waxtaan ak moom en tout cas mairie Grand Yoff moom naka la taxawoo askanam bi nga xam ne ñoo ko fal. Marie-Angélique bu fekkante ne mu ngi ci ligne bi. waaw bonjour Penda bonjour Fatou. bonjour. moom tëb na ma de dem na ci sama chroniqueuse bi Marie-Angélique ñoo ngi waxtaan depuis une semaine nga ñëw tëb ma jubal ci Penda Marie-Angélique. waaw Fatou maa ngi nuyu ñëpp di nuyu téléspectateur bi yëpp. waaw. di nuyu Label TV waa Label TV di leen jaajëfal ci jamono joo xam ne ñëpp a jàpp ñëpp a occupé fii au niveau de la commune ci volet social la ñu nekk parce que bu ñu nee fête rek c'est le volet social.
voilà je suis là. C'est vrai dëgg la donc Marie-Angélique Sarr puisque Penda nga njëkk a tudd ma bàyyi la ak Penda donc Marie-Angélique di la présidente de la commission affaires sociales au niveau de la commune de Grand Yoff. ñuy fàttali ne que Grand Yoff nag mooy commune bu bëri ay habitants macha allah alors en termes de dépôt ndax demande yi bëri na ak nan lañ ko mën a nattee nan la toll. waaw bu ñu nee commune de Grand Yoff rek je pense que bu ñuy wax demande sax duñu laajte. parce que vu la population ak vu situation économique bi actuellement. On a reçu une très forte demande. Demande bi bëri na nit yi bëri nañ ci mairie yi. C'est vrai qu'on peut pas satisfaire tout le monde mais on fait notre maximum. Et quels sont les critères au choix yi pas comme ni nga wax demande yi dañuy bëri mais sur lan ngeen di basé wu bu ne nit ki war nañ ko dimbali wala non kii war nañ ko mën a teg de côté. xam nga Sénégal damay naan ñun ñëpp ay cas sociaux lañu. dëgg la ay cas yu mag lañ. ay cas yu mag fépp foo gis nag ci société bi yëpp waxatuma la Grand Yoff. y a que des cas. tey boo xoolee flambée des prix denrées yeeg vie chère bi nga xam ne moom moo nekk actuellement en cours. boo ci nekk booy wax critère. di nga ko basé ci ki nga xam ne déplacé wu na ba këram vraiment soxla am ndimbalam nga xam soxlaam parce que ñun dañuy recevoir ñëpp di leen di déglu à travers ni ngi leen di déglu nga xam condition de vie yi rek di nga xam carrément que ne foofu critère daf fay taxaw parce que ñëpp soxla instant bi surtout jamono bi nga xam ne jamono fête la métti na ci ñenn ñi y a des retraités y a des veufs y a des veuves y a ñu nga xam ne par exemple jotuñu seen loxo liggéey bi demeewul noonu ñooñu ñëpp c'est des cas yoo xam ne tu les reçois mais on reçoit à chaque fois sur demande on reçoit vraiment ñi nga xam ne ñëpp dañuy déplacer ñëw bu ñu amulee mandat dañuy am denrée parce que ñun c'est comme ça qu'on fait pour ne pas éliminer tout le monde. D'accord donc si je comprends bien nit ki mën na am mandat mooy maanaam xaalis koppar gi wala ngeen jox ko ay denrées alimentaires mooy soble wala pomme de terre wala ceeb. Voilà effectivement. dañuy joxe ci denrée bi soble ak pomme de terre. D'accord vu cherté bi nga xam ne nekk na ci denrée actuellement c'est très difficile nga am yenn denrées yi. bu ci mel ni pomme de terre denrée périssable la. balaa moo yegg ci commune sax actuellement ak climat bi day yàqu moo tax des fois dañuy jël pomme de terre ñu defaat retour parce que da ngay fekk yëpp mu nëb de ce fait un peu difficile fi mu nekk nii ci soble bi la ñu mën a gën a sukkandiku parce que pomme de terre bi ngay am yëpp dafay nëb c'est un peu difficile. C'est vrai bon de toute façon yaakaar naa ku am soble mën ngaa cappateen pomme de terre bi dina mën a xaar fekkate ne dina dem boobu du kaa cappateen béykat bi du dëgg voilà donc Marie donc toujours est-ce que tey jii parce que si sa wax dama dégg nga ne condition de vie est-ce que da ngeen am benn commission boo xamante ne ci dépôt yooyu dinañ dem dugg ci biir kër yi pour xool un tout petit peu est-ce que kii nii déposé véritablement elle vit des conditions difficiles wala vous vous basez seulement sur lu mu remplir wala ki déplacé wu ñëw ba ci mairie bi diis leen soxlaam. xam nga ki nga xam ne moo déplacé wu ñëw. ama kooku sonn na xëy na wër na fu nekk parce que léeg-léeg nga gis mu jógee sax beneen commune. ñëw déplacé wu ba ci commune ñaan dimbal kon bu ñu nee population de Grand Yoff rek ñun xamante nañu parce que fii la ñu juddoo fii la ñu yaroo fii la ñu màggee donc xam nañu famille yi nga xam ne dañuy soxla ak famille yi nga xam ne peut-être tane nañu daal parce que dañuy tanante rek population ñun banlieue la ku nekk ñii dañuy tane seen morom ñii gën a am yu faible léegi ñoom ni ñu ñëwee déplacé wu rek c'est comme ça qu'on les reçoit pour pouvoir faire face ak fête bi
bu fekkente ne beneen volet la muy volet bu nga xam ne c'est du social carrément aussi. Il y a d'autres qui se déplacent concernant les élèves, concernant les malades ak ñeneen ak yeneen. Il y a beaucoup de cas qu'on reçoit et il y a beaucoup de cas qu'on gère, qu'on traite. Parce que xam nañu conditions de vie actuelles. Tey par exemple quand on parle des malades. Boo demee hôpital boo duggee rek. On te demande de l'argent. Sans pour autant que ñu jël la en charge. Des fois cas yooyu dañuy arrivé léegi ñun on essaye xool moyens yu ñu am ñu jox ko population bi parce que aussi on est là pour eux. C'est vrai léegi depuis lundi nag Penda ñoom ñu ngi recevoir nit yi ñëw jël seen xaalis. Est-ce que mën nga ñu wax à l'instant T ñaata foyer ngeen joxagum wala ñaata personne ngeen joxagum. ak ñaata ci ñaata la toll ak voilà ak somme bi ngeen di octroyer ndax ça dépend de la personne ou bien dafa am benn montant fixe bu ngeen di joxe. waaw man nii on a octroyé plus de 3000 familles. ci mandat yi. On a octroyé plus de 3000 familles. Denrées aussi c'est pratiquement dans les 2000. yu nga xam ne c'était toujours des dépôts. ñu nekk di leen di distribuer nii. léegi pour montant bi c'est pratiquement le maximum des dépôts vraiment. léegi gis nañ ne mairie bu mag bi moom 40 000 la joxe léegi au niveau de Grand Yoff bu dee mandat la ñaata ngeen di joxe dafa am benn montant fixe wala ça dépend de la personne ça dépend de l'état social de la personne. Au niveau de Grand Yoff nous on a des mandats de 15 000. Tout simplement parce que c'est une forte population boo bëggee jox ku nekk di 40 000. dina am ñoo xam ne du ñu am on pourra pas atteindre les 3000 mandats. Couvre tout le département de Dakar. D'accord. Et c'est ce qui fait la différence et ñoom seen budget ak budget c'est je peux dire on multiplie ça par 100 xaw ma ñaata lañ koy multiplier mais c'est pas pareil. C'est pas on peut pas pareil. se comparer à la ville. On est une commune. Voilà même si voilà. D'accord donc xam naa après tamit cas boobu foog ngeen wax ko ñu leen di yokkal seen i ay budget surtout côté social bi parce que xam nañ ne nag da ngeen di recevoir ay demandes yu bëri et c'est partout dans toutes les communes parce que j'ai eu à discuter avec tamit d'autres personnes ñu nekk ci commission sociale yeneen mairie yi mais toujours c'est la même chose ils te parlent de budget bi tollul noonu et on a plusieurs demandes de plusieurs manières tabaski bi nag mooy ñëw nii moo tax gars yu bëri tabaski bi mais est-ce que aussi yow mi nga xamante ne yaa ngi ci mairie bi nekk ci commission sociale bi est-ce que vous faites une sensibilisation ci côté boobu noonu ci population bi pour wax leen ne ku ci nekk bañ a teg boppam pression def li nga xamante ne moom nga am. waaw effectivement c'est que mën naa ne Sénégal on n'est pas prévisible. Dañuy xaar ba mu jot ñuy soog di daw fu nekk te bu boobaa day métti. Des fois mun nga am lu tuuti nga jël loolu lu tuuti loolu nga xam ne lii la ma yàlla may. nga jéem ci bokk ak sa njaboot. mais des fois ku ci nekk sa morom togg na man tam dama war a togg alors que les moyens bokkul tolloowul. am bi. am différence naan waaw kii rey na xar dama war a rey xar. wala kii jënd na soble dama war a jënd soble. xar yu rëy yi foog ñu takk xar yu rëy yi. waaw voilà moo tax waroo tolloonte ak ki nga xam ne moo la ëpp doole. c'est vrai. waaw te ñi nga xam ne aussi. ñi nga xam ne aussi ils ont les moyens. ñoom aussi. nañuy gëstu ñi nga xam ne. seen doole dañuy. effectivement la solidarité. La solidarité c'est ce qui manque dans ce pays. loolu laa la bëggoon laaj par rapport à ça. dañuy am lu bëri. voilà bu ñu solidaire woon dañuy am lu bëri. c'est vrai parce que ñun social liñ ci war a def dafa bëri. pour mën a
defaral nit. mais dañ lay jàppale dañ lay gunge c'est juste un accompagnement. xam nga mairie mënul yor yëpp. c'est vrai yow bu la accompagner yow nga xool dërëm boo gardé woon fee nga boole ko. mu nekk quelque chose tu peux faire beaucoup. c'est vrai. donc Penda. loolu laa bëggoon laajte justement par rapport ak natifu Grand Yoff yi comme ni nga ko waxee léegi soxna si. fa ngeen juddoo fa ngeen màggee donc xamante ngeen entre yéen du ñàkk ni y a des gens qui ont réussi entre guillemets ci commune u Grand Yoff boobu yoo xamante ni mën nañu leen jàppale yéen nekk genre relais. aux mairies auprès des commissions ou alors est-ce que nit ñooñu aussi bu ñuy def di nga koy def ci sutura peut-être bañ ko fësal. est-ce que waroo leen laaj nit ñooñu ñu ñëw ànd ak yéen bokk liggéey bi ñu joxe seen enveloppe de manière transparente pour que yéen ci ginnaaw ngeen mën a dimbali ñeneen daal le plus grand nombre. daa mel ni connexion bi dafay xaw a déconner. oui Marie-Angélique. oui. oui c'est bon. voilà ma ne bu ñuy wax commune. les gens pensent juste au maire. c'est vrai. C'est ça. Alors que il y a des gens des potentiels qui sont là des politiques. qui peuvent accompagner Grand Yoff. parce que le maire seul ne peut pas tout faire. tey buñ ko accompagner ne kenn ñëw yor na moyen ne maire xaaral ma dolli la lii population. mu nekk benn ndox. tey bu ñëpp jëlee moyens yëpp combiné ko mu nekk benn force. yóbbu ko ci population bi. mais tey bu dul commune mooy xool mais c'est toute la population sans parti prise. mais les autres ku ci nekk di nga ne xaaral ma jox samay militants et tout alors que tey bu ñu boole woon yëpp kon je pense que Grand Yoff ñëpp dinañu mën a am ku ci nekk au moins. bu dee benn kilo soble sax di nga ko dugal sa kër. mais si c'est départi ku nekk di séddale bopp day bëgg di ñii dinañ am ñii amaat. de ce fait du mës a am benn équité du mës a am égalité entre les gens. c'est comme ça mais man en tant que présidente de la commission sociale. maa ngi demander à toutes les personnes les bonnes volontés ñi nga xam ne vraiment bëgg nañu jàppale population Grand Yoff ñu ñuy jege ñun en tant que social ñu ñëw on travaille ensemble lépp lu ñu mën a defal waa Grand Yoff mu nekk bénéfice yi ñëpp loolu laay def appel à toutes les personnes muy APR muy PDS muy parti bu mu mënta nekk fii ci Grand Yoff ñu xam ne ñun ñëpp ñoo bokk Grand Yoff ñu booloo àndandoo def suñu benn social waa Grand Yoff yëpp gis ci seen bopp. d'accord ñu bañ ko politiser voilà maanaam booloo liggéey voilà xam ne aussi solidarité dafa bokk tamit ci li waral tabaski parce que partage la ñu wax solidarité la ñu wax jàppalante la ñu wax je pense que aussi dafa bokk si li nga xamante ne mooy valeur u feetu tabaski ñu bañ a fàtte loolu et je pense que wax na aussi lu am importance maanaam ñi am il faut ñu gëstu ñi nga xamante ne amuñu moo gën man maa ëppale Angélique donc foog ma won ko ci sama xar bi ma takk foog ma won ko si sama sañse yi comme ni ko oustaz Taxa waxee première attaque deuxième attaque ba cinquième attaque xam naa moom yooyu moom ay kaala mais Penda bu fekkante ne am nga beneen question sinon ñu laaj ko lan mooy dernier mot par rapport à askan bi. Marie-Angélique yaa ngi ñuy dégg. maa ngi leen di dégg waaw. voilà donc juste nga wax ñu lan mooy sa dernier mot pour askan bi pour feetu tabaski bi di ñëw donc ñu nar ko célébrer dimanche incha allah. waaw sama dernier mot mooy déjà population bi nga xam ne dañu ñëw fii yaakaar si ñun. ñu am ku si nekk booy delluwaat sa kër. nga am lu la neex. loolu mooy li nga xam ne moom laay ñaanal waa Grand Yoff. parce que ñun Grand Yoff la ñu am Grand Yoff la ñu xam. demuñu fenn. moo tax suñu population bu ñëwee si ñun rek. ñun aussi dinañ def tout pour mën leen satisfaire. De telle sorte que tey may ñaanal ñëpp
ñu feetu ak jàmm. ku si nekk yàlla def dara ci sa poche. wala mu teg dara ci sa loxo loo xam ne. di nga mën a teral njaboot bi ci fête bi ñu nekk nii. amiin di ñaan tamit état. mu gën a gëstuwaat population bi. gën a gëstuwaat commune yi. jàppale commune yi parce que tey commune démembrement état la. bu ko état accompagner rek. population bi da ciy gis boppam. mais bu fekkente ne état dafa ne par exemple commune de Grand Yoff le maire n'est pas avec nous. wala le maire bokkuñu parti. nga xeex ko. bu boobaa population Grand Yoff ngay xeexoo maire bi. man loolu laay demander les autorités étatiques. particulièrement le président Macky Sall. mu ciy gestu mu ciy bàyyi xel. parce que buñ la tegee njiit da nga war a am xolu yërmande. da nga war a am di gestu. di xam ne yow da ñi nga jiite ñëpp mun ngeen bañ a bokk xalaat. parce que loolu moom mooy démocratie. te démocratie luñ ciy wax élégance la. may wax di leen ñaax. nañu gën a jàppale. population Grand Yoff population Grand Yoff sonn nañu. li fi ñëw depuis dépôt yi. depuis ñëw retrait yi. ak ñi nekk actuellement di jël denrée. dalay won ne population bi sonn na. te denrée yi actuellement dafa yéeg ba nga xam ne. mënatuñ ci wax dara lu dul. di wax rek na def tout mu jël denrée yi au moins mu ñu koy alléger mu ñuy wàññil prix yi ñu mën a population bi mën a am dara parce que affaire bi du moom du ñun mais c'est la population te ñoom ñoo ñu fi fal ñoom ñoo fi teg war nañ leen di mën di gestu li may terminer d'abord mooy remercier d'abord le maire Madior mi nga xam ne moom aussi dafa yëg population am xolu yërmande bu nga xam ne satisfaction la bëgg ci population bi ku si nekk nga mën a jour tabaski même bu dee amoo yére bu bees sax nga sol yére bu weex tàll bu ñu fóot ba mu set passé ko nga mën ko sol am sa denrée yoo xam ne di nga mën a feetoo am xaalis boo xam ne au moins di nga mën a teral sa njaboot ma ko ci remercier bu baax di remercier aussi toute l'administration communale bi nga xam ne aussi ils m'ont facilité le travail di ci teg tous les conseils municipaux de Grand Yoff di leen remercier ñoom ñëpp ci accompagnement bi parce que taxaw nañu ba lépp mën a jaar yoon di leen remercier yéen aussi Label TV ci invitation bi ngeen ma defal tey ci plateau bi. D'accord. Merci beaucoup Madame Angélique Sarr, donc présidente commission sociale bu Grand Yoff. Donc ñun tamit ñu ngi lay remercier bu baax ci sa disponibilité xam nañ ne jàpp nga fan yi yëpp nag mais bon en tout cas merci ci quelques minutes yi nga xamante ne accordé nga ñu ko. Je pense que muy état bi muy population bi ñëpp dégg nañ voilà tout le monde est interpellé ñëpp dégg nañ kàddu yu am solo yi mu fi wax ñu lay jaajëfal bu baax di la souhaiter aussi une très bonne fête de Tabaski et du courage et yàlla na en tout cas ñëpp dégg sa appel ñëw jàpp ci commune Grand Yoff jàpp ci yeneen communes yi aussi parce que comme ni nga ko waxee rek population bi moom mooy priorité numéro 1. Merci beaucoup Madame Angélique. Merci. Merci, c'est moi qui vous remercie. Allez, ciao ciao. Ma wax la comme démb ni ma sama mère bi wax bisous, au revoir Madame Angélique. Donc moom la ñu amoon muy donc présidente commission wa bisous la ma wax démb mère bi waxe woon daf ma ne bisous ma xam ne mère bi nag moom nandite la. mère boobu moom léegi maa ko def sama bopp quoi bisous la ma may voilà donc nag sunu kaay yi. waaw mooy émission jamono bi tey bés bi voilà. Fatou femme bi wax na lu am solo madame Sarr may fàttali par rapport ak wàññi ndugg bi. est-ce que état aussi c'est bien joxe mandat yi. mais comme mënuñu jox ñëpp. mënuñu tolloole ñëpp. est-ce que bu fekk jotee waruñu dem. xool les plus gros distributeurs. nga dem def ak ñoom genre partenariat uniquement ci fête yi ñu wàññi seen prix yi. ba mu accessible ci ñëpp. ci ñëpp je pense que débat boobu ñu ngi si doon wax parce que je sais que ñu ngi ne que
pomme de terre ak soble bi yokkuwul. waaw que revendeurs yi ñoo yokk. parce que je pense que ils ont doublé les prix. et que juste aussi ñu ngi doon wax ne saa bu ñu gisee revendeur boo xamante ne prix bi ñu fixé bu normal bi nekk sur le marché moom da ko yokk ñu signalé ko. waaye ma damay ragal moom boo ko signalé ba gars yi di ñëw di yooyu. est-ce que du fekk fête bi passé. ndax boo doon dem ci dëkku ñàkk yi boo demee ci benn emplacement. fu ñëpp rangale di jaay fruits ak légumes. dañuy afficher seen prix mu leer la ni que table bi ngay ñëkkee ba ci bu mujj bi ñoom ñëpp seen prix ñoo tolloo. mais Sénégal chacun a sa politique. waaw ñëpp ku nekk ak sa prix la ku nekk ak ni ngay jaay ku nekk dañu war a peut-être régulariser. ñëpp tolloole. mais ci fête yi exceptionnellement ñu wàññi prix wu denrée pour que ñëpp mën a ci gis seen bopp mën a ci gis seen bopp. xar yi aussi bu demee ba des état bi jëndal ñëpp xar. day am tabaski. ku nekk tabaski. au Gabon ça se fait. waaw tey moom saf nga gabonaise. Mais Penda, je pense qu'on va se saper comme jamais pour la tabaski. Hein. Première attaque, deuxième, troisième, quatrième, cinquième, pourquoi pas. dañ ko dóor ba mu ngay dóor. an sama enveloppe. am na ñu ñëw balaa ma koy dóor. dañ lay jox enveloppe mairie wala enveloppe sunu label. waaw si bu sunu label. bu sunu label waaw dañ ma jox enveloppe. enveloppe ñu ngi koy xaar. wala sponsor yi ñëw. mbaadu non ñoo ngi ñëw déjà yii nii sama ndiir yeeg ñoom it bu yeeg yooyu. consommé local bi waaw dañ ma ko sponsorisé benn femme. buy seetaan émission kaay nee na kaay Dakar neex moom nag puisque ci lii lay jaay mu ne ma kaay ma jox la si. macha allah voilà bu ngeen demee ngeen di naka dañ koy waxee amuse bouche. waaw dañ koy wax amuse gémmiñ dégg nga amuse gémmiñ ci kaay yi amuse voilà donc ñu ngi suñu émission sunu kaay yi tey ñuy waxtaanee li nga xam ne mooy ndimbalu mairie yi si tabaski bi. je pense que tout à l'heure femme bi interpellé na autant pour moi état bi. ci maanaam ñu leen di yombalal affaire yi. je pense que côté boobu noonu tamit wax nañ ci wax bu baax. parce que loolu mooy tax aussi mairie yi ñu mën a jox comme ni mu ko waxee toute la population yi nekk seen communes yi ñi bu ñu amul xaalis ñi am denrée wala peut-être prix bi bu wàccee dinañ mën a yokk enveloppe yi. parce que je sais que am na mairie yoo xam te ne amuñu 15000. amuñu 15000 non je me suis renseignée am na mairie yoo xam ne ay 5000 la ñuy joxe 10 000 moi je me demande. d'où l'importance tey ji élection législative yi bugguma xuus ci politique bi. mais rapidement pour dire que lii aussi mooy importance su ñi ngeen di teg tey ji ñi ngeen di fal. pour ñu mën a jox budget bu mat mairie yi xaw a décentraliser wu tuuti mën a liggéey tey mairie boo gis dafa war a autonome en fait indépendante mën a demal boppam mën a xam lan mooy soxla population mi bañ a tout le temps interpeller l'État mairie da nga koy dooleel Fatou da nga koy dooleel jox ko moyen mu mën a liggéey mën a gëstu population xam prioritaires yi ak fi muy dugal xaalis et pour ça je pense que c'est important tey ji ci élection législative yi de faire voter les lois qu'il faut pour accompagner mairie la population surtout que mairie yi vraiment ñoom ñooy premier contact ak population yi voilà mais comme ni ma koy waxee moom population yi moom seen cas ñoom seen cas mooy yi nga xam ne moom mooy seen cas moo leen di teg problème cas par cas tabaski bi la actuellement est-ce que bu ñu passé tabaski bi tam xarit baa ngi ñëw ñun nag dañoo bëri fête te bëgg a fête te mën koo yennu socialement te mën koo yennu nag socialement est-ce que waaw moo tax baax na aussi ñuy fàttali population yi dëgg la ne ci wax ni mën ngeen ne seen wax la mais loo mënul aussi mënoo ko boo mënul lay jënd tey sa kuy mënoo jënd xar bu kii bon yàlla tamit yombal nañu lépp boo ko mënulee rek am na yeneen recours mën nga jënd yàpp béy mën nga jënd ginaar mën nga dem tey ji seeraas ñu peeseel la ci xar yi nga jënd lekk loo tolloo waale daal du obligation tey ji nga jënd xar baax na sunna la mais du obligation ku ko mënul tamit yàlla teggi na la ko pigeon sax a ngi fi ñëpp a ngi fi daal rey bi mooy l'essentiel d'accord donc beneen question bi aussi mooy c'est vrai
tey jii nii ñu ngi nekk di def ay communiqué que prix soble bi yokkuwul des trucs de ce genre là mais est-ce que derrière am nañ benn commission boo xam ne moom mooy dugg ci marché yi dugg ci boutique yi di contrôler parce que bi ñu ñëwee taxaw aussi si télé bi ne prix yi yokkuwul te yow mii di jënd boo demee marchand bi ne la temps et alors donc il y a problème. Voilà donc il faudrait que mu am ay mesures d'accompagnement ñuy contrôler prix yi comme surtout de première nécessité soble bi ak pomme de terre bi nga xamante ne moom après xar bi moo siy tegu. alors selon ARM démb def nañ ko ci suñu journal bi moom demandé woon na producteurs pomme de terre yi ñu maintenir prix yi sachant que yenn pomme de terre yi ñu ngi koy jëlee ci camion frigorifique yi même pas camion frigorifique les chambres froides lañ xaw ma ni ñu koy tënkee ci wolof chambre froide yi mooy nekk ko ci olof rek néeg bu sedd néeg bu sedd bi kon yenn pomme de terre yi fa la nekk normalement dafa war a gën a yokk ndax pièces yooyu di nga koy louer mais il leur a demandé ñu maintenir prix bi mu bañ a ëpp li nga koy jaayee d'habitude prix wu pomme de terre yooyu nag normalement mënul bokk ak prix wu pomme de terre boo xamante ni producteur bi baykat bi daf ko cultiver ci champs yi di ñëw ñi ko indi et yooyu sax généralement mooy gën a gaaw a yàqu ko yi jógee ci frigo yi mais il a assuré que muy soble bi muy pomme de terre bi jógee ci chambre frigorifiée yi chambre froide yi comme yi jógee ci champs yi seen prix ñoom ñëpp ñooy maase. pour feeti waaw loolu la wax. waaw mais ci jëfin bi est-ce que loolooy am. ils étaient sur place vérifié nañ ko soi-disant. ci Sénégal bi yëpp pas Sénégal bi. d'accord daal dama bëgg mu leer rek tey bu ma wàccee dinaa dugg ci biir. da ngay dem ci marché yi vérifié ruq vérifié kilo bi ñaata la parce que suba dinañ xuus ci loolu tamit parce que comme ni ma ko waxoon semaine bi yëpp thème mu tabaski bi la. mais man tamit feneen fu ma bëgg ñu rebondir mooy maanaam aidu mairie yi. Des fois man je me dis que bon ba 15 000 francs peut-être tu peux faire quelque chose mais 5 000 francs 10 000 francs ñu jox la ko aussi ci mairie yow nga ne da nga koy dimbalee sa population dëgg la mais est-ce que aussi mairie yi waruñoo mën a commencer xalaat beneen manière d'aider ñi nga xamante ne ñoom ñooy yeewoo seen commune lu dul di xaar comme ni nga ko wax sànq nee na ñun on n'est pas prévisible mais je pense que mairie yi aussi war nañu dépasser ci question lay doon ñuy xaar ba tabaski di ñëw ngay def ay dépôt ngeen ñëw ñu jox leen benn 15 000 benn 100 000 est-ce que waruñu ñoom tamit xalaat leneen yeneen solution de janvier à décembre. waaw yeneen solution peut-être pour que population yooyu teel a mën a liggéey mën a jàpp ci dara. sukkandikoo ci dara pour mën a fajal seen bopp seen soxla. effectivement jar na laajte après la question parfois même se pose est-ce que maire yooyu duñ ko def pour attirer plus de militants je sais pas. wala dañ koy def rek ngir sabilillah wala dañuy je sais pas. loolu yëpp ay question la yooyu yëpp ay question la loolu yëpp ay question la waaw lu mel ni tey jii ministre Alioune Ndoye bu Dakar Plateau l'année dernière amoon na 12 000 bénéficiaires yoo xamante ni joxoon nañ leen enveloppe à hauteur de 600 millions 600 millions waaw ba léegi tey boo doxantoo Dakar Plateau nit ñaa ngi koy waxtaane naan la vraiment chaque année dina joxe enveloppe ren c'était pas des enveloppes de 100 000 su ma juumulee 60 ou 50 Après, est-ce que c'est parfois politique ou pas? La question se pose aussi. Fii Sénégal tout est politique yow mii sax bii ñëw toog fii sama kaay yi politique la danga maa politique pour ñëw toog ndax dangaa dégg ne dama dàq sama chronique. ay militant c'est vrai parce que après tabaski leneen lan ci feneen fan ngay joxe aide yi. waaw c'est ça ci feebar ci fan. bon c'est ça en fait c'est ça donc wala mu war a nekk peut-être lu constant. non lu constant est-ce que tu sais que man ay joxe xaalis yi dama si ça c'est mon opinion personnelle c'est-à-dire tey jii nii 600 millions la joxe dans toute la commune mais est-ce que 600 millions yooyu noonu c'est une simple question mënu si investir dara loo xamante ne ci biir commune bi la jeune commune yi nga xamante ne ñu ngi yeewu di teg seen ataaya ku ci mel ni Modou matin ba soir dem di fa liggéey fin du mois ñu koy fay est-ce que tu vois par exemple ñu créer des sources de revenus dans les communes xale yi liggéey même bu fekkee di ngay créer xajul ci biir commune bi nga décentraliser ko mais yow say ndawu commune ñoo fay dem di fa liggéey kon est-ce que bu tabaski jotee wala bu korité jotee xëy na ñooñu dinañ am lu ñu dajale lu ñu sutur la ba nga xam ne peut-être yow
ñooñu wàññeeku nañ ci sa budget tey 3 foo mu waroon am 3000 demandes 1500 nga fay am te dina fekk enveloppe yi gën a duuf pour ñi nga xamante ne peut-être ñoom vraiment ils sont dans les besoins ñu am lu consistant loo xamante ne mën nañ ne lii mën nañ ko tabaski man foofu laa bëgg au moins vraiment les maires voilà ñu réfléchir ci côté boobu noonu sauf toog rek ñëw di joxe enveloppe noonu au passage chaque année dëgg la parce que ça va se répéter cercle vicieux lay doon et on a l'habitude de dire xawma may ma jël waaw nga jàngal ma ni ñuy nappee moo ko gën il est temps que ñu jàngal population yi ci biir commune yi ni ñuy nappee les femmes sont là il y a les GIE ñu bañ aussi di jox GIE yi xaalis tout simplement parce que da ngaa bëgg ñu voter la mais vraiment ñu dooleel leen ñuy def on a nos denrées alimentaires ñu xool naka lañ koy transformer naka la ñuy defee di ba am suñu autosuffisance balaa ngay xalaat voilà quoi man ci côté boobu laa ko gisee mais chaque année nga joxe waaw joxe naa tant de millions tant de trucs du kii bi quoi cas bi du foofu cas bi mooy naka ngay def ba déwén du ma jox ñooñu voilà ma dem ma jàll ci leneen c'est-à-dire man pare naa ci aide yi aidé naa leen jeunes yi taxaw nañu ñu ngi liggéey léegi man leneen lay xalaat parce qu'ils ont beaucoup d'autres problèmes yi nekk ci commune yi yoo xam te ne yu ñu war a faj la sécurité baa ngi fii saleté environnement baa ngi fii comme ni ñu ko doon waxtaanee et tout déjà xar yi nii ñuy dugg ci biir koñ yi fu ne ñu teg fa di rey salté yokk salté non mais sérieux loolu tamit mairie bi am na beneen après ku koy nettoyer non jar na laajte quoi da ngay romb da ngay taf sa bakkan kaala li ma lay wax nii moom la sénégalais yëpp di dund voilà man nee naa su ma doon producteur u xar yi wala ma am fi dogal ci dëkk bi damay ut benn hangar spécial boo xamante ni hors de Dakar lay nekk ñu dajale fa xar yëpp kuy dem jëndi tabaski foofu nga taal sa oto dem ba foofu jël sa xar yóbbu ren bi door a ñibbi voilà fu ñu mënti nekk dinañ leen fa fekki dem jëndi parce que am yoo xamante ne duñ jëndee biir Dakar xar à l'extérieur lañ koy jëndi mais da ngay gis benn koñ boo xamante ne gars yi dañ fay rangale ay xar yow yaa ngi nekk en face mais tu respires plus c'est ça tu respires plus parce que tamit sénégalais setul set goo xamante ne dina déplacer xar yi nettoyer foofu brosse ko moom kii eau de javel ka ñëw takkaat jamais environnement moom ñun boobu tamit war nañ koo jàngale ci éducation civique ci biir école yi mairie di def cours éducation civique ak tey environnement bi bu baax ci biir y a beaucoup de choses beaucoup de cas bi du allez nga joxe xaalis ñëw après toog ne joxe naa tant de millions c'est pas là où se trouve le problème tout en sachant que nag du mairie yëpp a joxe du mairie yëpp a joxe déedéet dañuy dem doxantu ba Louga déglu waa Louga li ñuy wax donc nañ dem ba Louga déglu daal témoignage bu benn Louga Touba foog naa Louga Touba la leen di wax de. wala Louga wala lan. Louga maa ngi créé de. ñu dem. waaw léegi maire bi gisuñu ñi dara dëkkuñu dara gisuñ sax waa maire yi sax bu ndimbal ñëwee waa ñu doon liggéey maire yi sax duñu leen gis boolaa leen gis rek wote ñëw mu ne wataale ñu maire bi daal di ñëw nag wut ay gis nga xam ni ngay defoo compte xar yi nekk ci kaw yoon yi ñuy jaay doomi bant yi xadd yi xamu nuñ ko seng yi nga def ko ci gafak rek nga yëngal ba yi toppa ci noonu la ñuy def nit yi ku ne yaakaar bu pare ay lu ñu doon wone sax dal dëkk denc duñ jokkee dara gisuñu dara fii maire bi gisuñu dara ngir yàlla ak yonent yi nañu jokkee ak nit yi de sonn nañ carotte seer na soble seer na suppami seer na yëpp seer na diw bi seer na dëlawir bi seer na suukar seer na meew seer na ba pare kat ñu ngi kat indi ay sarak kat ñu ngi bañ jokke sarak yi yii président de yàlla ngàcc nga laama ci président bi wante nag aawa yi de ak lembeli baaxuñ wante nag nañ yaan ci yàlla koon wadde yàlla taw jàmm nu béy nu delluwaat sunu cosaan jeexat yi kam ku ci yaakaar ci ñoom nga tardement nga kiif waxale ma ko mu ngi noon daal ci àdduna la pii la région de Louga commune de Nguédéouel Djily Lo mooy maire foofu maire ngay déela bi waaw defuñu dara ay sudul rek ay jaay suuf kon monsieur le maire Djily Lo je pense que ni dégg na en tout cas habitant commune bi lu mu ko wax nee na ko gisuñu dara waaw na bàyyi jaay suuf bi te gëstu population bi juste pour dire que nag il ne faudrait pas que nit ñi yaakaar ne que mairie yëpp ay joxe mairie yëpp joxe wuñu
comme aussi ni ko dame bi waxee xëy na seen budget moo leen dul may ñu joxe xaalis mais comme je dirais dañoo war a ni ñuy def seen xel dafa war a màcc ci yeneen façon dimbali seen askan lu dul di xaar tabaski wala tamxarit wala korité pour di joxe ay aide yaakaar naa waaw c'est plus important léegi nag créer des emplois créer ay emplois li tax nit yi mën na jàpp ci dara daal balaa feeti yëpp nga mën a fejal sa bopp si soxla comme tu dis parce que ce ne sera que répétitif tant que yaa ngi joxe enveloppe yeeg aide yi chaque année ñu ñëwaat laaj la même chose voilà surtout que y a un problème on en a parlé je pense la semaine dernière si média yi mooy la femme de Fatena commune bu mu nekk bi ñu accusé de détournement de fonds moom après li ñu wax mooy que ni c'était pour aider les chrétiens. Voilà parce que chrétiens yi aussi bu ñu leen fàtte seen fête tamit dafa metti surtout ngalax. Est-ce que ñoom ñu ngi demander aide. waaw c'est ça aussi. Est-ce que ñu ngi demander aide est-ce que ñu ngi leen di jox. C'est ça. C'est ça aussi hein même s'ils sont vraiment une minorité puisque loolu laa ko waxee puisqu'on est à 99 ou bien 80 en tout cas 10 et plus de musulmans donc ça veut dire que ñoom ils représentent un petit pourcentage mais ils sont dans la société dañuy yor seeni ay fête tamit je pense que cas boobu aussi xam naa dinañ am occasion lijjanti ko xool ndax ñoom tamit voilà ñu ngi leen di jàppale pendant seen fête yi parce que seen ay citoyens lañ dañuy voter comme tout le monde n'est-ce pas loolu lu jar a laajte la waaye Louga tamit jidiloo gestul sa population ñoom ñoo la fal joxel aide yi voilà waaye moom nee na puisque amuñu aide nañ dem béyi nañ dem béyi waaw idée la tamit boobu béyi non moom la auditeur bi wax nee na nañ béyi je pense que xel la béy bi ci agriculture bi tout le monde en parle il faut ça pour vraiment l'autosuffisance alimentaire effectivement secteur agricole bi lu ñu war a miser la état bi aussi foofu war na ci joxe les moyens forts pour gën ko développer waaw ni da ngay développer sa agriculture ça c'est vrai mairie yi déglu leen s'il le faut ngeen wut ay tool jox jeunes yi ñu dem defi maraîchage ay idée la bëgg nañ ko est-ce que jeunes yi bëgg nañ ko amuñu choix tu sais Fatou keroog am na enfin yaay quelques mois ñu ngi ma doon wax ni que sama benn xarit la moom sax agriculteur la jóge Canada ut ay diplôme am ak yëpp ñu fii ut liggéey ba sonn gisul mu jël kii yëpp dugal ci enveloppe dugal ci armoire bi tëj dem sol casquette baykatam dugg ci àll bi commencé ut ay semences am nekk à fond ci agriculture bi mu ne ma tu sais que genn wàllu marchand ambulant yi am nañu ay bases agricoles. Bien sûr. Ça je le savais pas. Ben si. ne ne ma ñoom ñëpp am nañu base imagine tey jii marchand ambulant yi yëpp ñu regroupé leen woon. ut ay hectares yi hectares. nga ne leen ay waleen bay leen. mais est-ce que suñu njiit yi bëgg nañ loolu. il faudrait installer cette politique. Kaala il faudrait xale yi bëgg nañ ko de plus en plus man et bizarrement. ñi may gën a gis ñu ci intéressé wu c'est des étudiants qui ont été au Canada. ñibbi ci Sénégal mais intéressé wu ci agriculture. mais bien sûr c'est des milliards c'est une richesse tey jii potentielle boo xamante ni Sénégal war na ko développer. moom laa la wax mais est-ce que ça intéresse les politiques boobu kaala dinañ ci yoon pour xeet voilà effectivement parce qu'il est temps que aussi société bi je te dis comme je dis la pression sociale moom mooy sama deuxième drogue à part première drogue bi nga xam ne moom la ñu jëfandikoo deuxième drogue bi c'est la pression sociale pour nit ñi ou bien même certains parents boo xëyul costume cravate wala defuloo jupe wala defoo robe gàddu sac wala kii gàddu cartable maquillé wu cok na ko maa ngi dem bureau pour ñoom non tu n'as pas réussi ta vie c'est vrai alors que c'est pas ça des fois di nga gis koo xamante ne mu ngi ci agriculture bi lu muy gagner par mois ki nga xamante ne chaque jour mooy dem bureau ne gagne même pas le 1/4 il faut que nit ñi xam loolu nit ñi je pense que y a plus important ci message yoo xamante ne war nañ ko mën a véhiculer dans les médias te bàyyi tiktokers yi ñuy def ay stars non mais sérieux il y a tellement de cas au Sénégal que vraiment est plus important pour la population boo xam ne mën nañ leen dimbali ci seen nekkin ci seen dundin comme ni ñu koy defee ci waxtaanu askan bi ñu nar a def plateau spécial tabaski jouru tabaski na fii dina wàcc ba zéro je pense que moo gën yenn détails yu ñàkk fayda yi nga dimbali askan gi di leen wax dëgg ah non mais sérieux il le faut di leen di teg si yoon et que aussi di wax ñi nga xamante ne ñoom ñooy teg nit ñi pression sociale bi ñu bàyyi pression sociale boobu noonu parce que yenn demande yëpp tamit pression sociale la voilà demain ci kaay dinañ xuus ci jigéen yi nga xamante ne dañuy teg ñu ngi sonal seen jëkkër yi ci feet yi ba ci xar
ci est-ce que du jesner pour jënd cheveux ak cheveux ak non cheveux. dañ la naan xar cheveux jesner Dafa tabaski bi metti. boobu moom Ndax doo ko benn waaj poche dàll attan bu na ko. bees pochette bu bees ak argent de poche loolu la waaw loolu moom mënta ndax loolu mënta nit mën na ko àttan voilà Penda, tu vas faire la fête Inch'Allah. foo koy fêter alors man damay génn Dakar. da ngay génn Dakar damay génn ci Dakar tàngaay yu maam yàlla gi billaay foo jëm Fuuta ah déedéet Thiès. Thiès ah d'accord ba tey kon parce que dégg naa kuy dem Fuuta kooku am moom na koy dem Fouta. am na kuy dem Fuuta kooku moom maa ko yërëm ci Fuuta gi ci tàngaay mu naan fa tabaski bu ñu demee sol suñuy voix rek teg ci nii rek di togg. suba ba ngoon di lakk. Inch'Allah di lakk di noppal. Di saaf. waaw. bu leen fër de déedéet du ñu fa. dañuy liggéey di fii le lendemain la nii kii bu ñu xëyee fii. d'accord kon baax na amul benn problème donc ñu ngi suñu njeexantalu émission sunu kaay yi tey ñu doon waxtaanee li nga xam ne mooy ndimbalu mairie yi si tabaski bi doon si dalal suñu invité Angélique Marissa ñu koy jaajëfal bu baax je pense que aussi comme ni ma ko waxee wax na lu am solo lu jara bàyyi xel muy envers l'État et aussi envers les populations Penda lan ngay mujjee en tout cas wax ci kaay yi temps yi yow laa jël ñee bàyyi naa leen bàyyi nga leen bu leen bàyyi ah xanaa di gën a ñaxtu population yi rek ngeen bañ a teg seen pression ngeen bañ a teg seen bopp pression bu ëpp yàlla ji macha allah yombalal nañu lu bëri ah teguñu nit aussi doomu aadama bu ñu la teg loo xamante ni mënoo ko na ku ne demal ak lu mu mën ku mënul jënd xar ah y a d'autres possibilités. béy yaa ngi fi. waaw ginaar yaa ngi fi pigeon yaa ngi fi. wala nga seeti sa benn am di jàmm rek dem tabaski moom ci jàmm ak salaam wala nga peese. boo amul it yére jasneer boo sol ah nga xëcc sa benn voile rek nga def li Sadio Mané sol na fi yére ñaari yoon gars yi di ko caw bu ko neexee. kese bu ko neexee vraiment bañ a il a des millions et pourtant dérangé wu ko mu sol yére solaat ko. bu dee yére bi kay moom nga am nga sol ko. n'est-ce pas ki nga xamante ne nag moo am yére bu beesam bu ko neexee mu sol ko. bu ko neexee mu sol ko yow nga sol bi nga am. l'essentiel que moom mi sol yére bu bees te xajalu la si bu la critiquer. loolu la c'est l'essentiel n'est-ce pas. bàyyi ma nga tàggoo. maa ngi tàggatoo ak yéen mbokku téléspectateurs yi di leen dox dig daje ci waxtaan ak askan wi dinañ waxtaanee incha allah ci tabaski gi ànd ceeg yow la Fatou. oustaz ak Ourey bu leen ko manqué di leen souhaiter aussi bonne fête de tabaski ñu julli ci jàmm ak salaam incha allah rabbi jërëjëf. voilà donc je pense que Penda wax na ko bu leen raté jour tabaski li nga xamante ne moom mooy waxtaan ak askan bi dañuy lakk yàpp di defar ñoom brochette ak yooyu yëpp di tabaski waale en même temps di waxtaan ak yéen jàkkaarloo ak yéen di waxtaan donc aussi di leen di jox di daje 17h donc si émission sunu buzz bi bu leen di fàtte aussi la matinale avec Fatou Sidibé ak équipe am kii di Alioune ak Bipa aussi nag émission bi nga xam te ne moom mooy incontournable de la journée muy sunu kaay yi bi yëngal jamono ci kaw loolu ma leen di jaajëfal bu baax a baax di leen di jox dig daje suba incha allah même heure 10h ba 11h ñu nar a waxtaanee toujours tabaski ak xale yu jigéen ñi di tas nag ndax tabaski ndax kuy bëre ak pomme de terre ak soble.